sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka farjekki Moustapha su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote ña daawaate Moustapha. Cheikh Moustapha moom sant na suñu borom bu baax ci moom sant Serigne Touba bu baax ci moom ndax yàlla dafa dogal ma bëgg ko lool bëggeel gu sore ko sopp lool te doyloo ko loolu yàlla def na ko sama diggante moom xëy na kii moom sax ndax moom mën naa wax ne sax ba xanaa benn yu laa ko gisee te boobu yaakaar naa délégué woon alxuraan dama fàttali ko rek kenn bañ fa dem ak sëñ Cheikh Fall dañ ñu tungoom defe naa ne ci kii ci njaareem ñu demee itam ci xeeg maam ci xarañam néegi wonu dara dana ko daal di natt fi maag ak sëñ Cheikh ndax dafa jël ñoo ko gisee dafa mel ne dafa ñaari fit ak tànk fa ab duwal akub tànk teg maanaam seetlu na ne ko maanaam na ko ne nañ ko jël maanaam waaye rek da koo teg nii ne ko ne jël lenn maa ngi sax kenn nangu cee jël li gën a tuuti xam nga duwal bi ak tànk bi mu yaar la léeg ñett la ñaari fit ak tànk kenn si sax nangu la jël duwal bi tànk bi nangu ma ko jël foofu rek laa ci yem sax xamatuma fu mujj boobu loolu rek laa fàttaliku si moom waaye ni ma ko waxee rek moom yàlla ma ko bëggloo te muy ku mot a bëgg dëgg la sëriñ bi moom ñëpp ay karaamaat lañu karaamay sëriñ bi rek lañu waaye Cheikh Moustapha kon moo mën a moo ma ne daa wax ne kon moo jëkk a feeñal karaama gi ñëpp ay karaama sëriñ bi lañu waaye ma wax ne Cheikh Moustapha moo jëkk a feeñal karaama gi waaw ndax ak matam ci wàll yëpp biir biti xam-xam bi moom waxuma ko dafa jàng li mu war a jàng lépp bokk ci xoolamaa yi doora nag doora teg ca xam sëriñ bi xam ku mat sëkk li ma xam ci moom ci digg ci nekkul sëriñ bi bëriwul waaye xam naa ne na mu xamee sëriñ bi na la ànd woon ak moom na la doon doxee loolu moo xam naa ko gannaaw sëriñ bi itam ñëpp noo ci ñëpp teg nañ seen bët kuy gëstu ak mat rek ngay gis kuy dégg ak mat rek ngay dégg kon ku xam loo xam li ñu xam ci Cheikh Moustapha ak mat rek lañ xam ci moom xam-xam bu mat sëkk diine ju mat sëkk jikko ju rëy ju mat sëkk xel mu rëy mu rafet mu mat sëkk doxin wu rafet loolu ñëpp xam ko ci moom loolu rek laa xam ci moom loolu moo nekk ci sama xol moo nekk ci sama xel dama ko naw ni ma ko bëggee soppe ko ni laa ko nawe loolu mooy li nekk man loolu ci sama wàllu bopp mun taxaa moom loolu moom mooy diggam ak Cheikh Moustapha waaw waaw diggam ak Cheikh Ahmadou Bachir itam dama ko yëg ba nga xam ne binduma sax waaye li may bind na seen diggante am na mbind ba mu ci def waaw ngir mënuma koo muñ ndax bëgg ñu xam seen diggante damay wax la ñaari gor yu àndoon lañu ñoo xam ne itam ñoo bokk Pastef bokk ndigal biñ bokkee Pastef bokk ndigal ba noppi nag dañ doon ñaari gor yu ànd loolu laa ci xam jërul gudd na